bari na ñoo xam ne nii Sénégal nit du xëy tudd leen ci jaaykat yi. dëgg la nit du xëy te tuddul seenu tur. dëgg la seeni bayre man maa. gis nga xam-xamu lasaraar. waaw du waxi kese. dëgg la de. ite la laaj. ak maanaam patienté wu jël sa temps maanaam def ci sa jot. def ci sa alal def ci sa mbooleem xeetu yéene. boole ci nga sellal sa jëmm. beneen bi ci toppit mooy. nga ragal ci yàlla. nopp mënoo koo def ci ab jant. waaw mu jàpp. noo bëgg wen këtërier. waaw ay fen la du dëgg. yaane ma woon mani nga ni te neetee tooma ma gis ku ni mani yaatee mani ko te boo noppiwul ci lu mani soo neetee dinaa ko ne ndax ki ko def ki ko wax la bëgg te yaa ko def Serigne Cheikhouna Ndiaye ma daal di koy wax te am cuux kenn du ko jàngal lekk ndax boo ko joxee wen day tàqamtiku moo tax ma tàqamtiku jëlaat sama micro ngir jàkkaarloo ak yow ndax nag xam-xam bu sell bi nga xamante ne yaa ngi koy génnee fii ci réewum Sénégal waaye rawatina ci diwaanu Touba tey nag nga demoon fu sori ñu ànd fa man dama mujjee jaaxle ci secret yi nga xamante ne génnee nga ko fa waaye ba dañoo dugg ci waxtaan wi Serigne Cheikhouna dañ lay bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoo di mbokki internet yi ñu door a dugg mubasharatan ci li nga xamante ne moo di waxtaan wi Serigne Cheikhouna Ndiaye. aouzu billahi mina seytaani rajim. antal waliyul lasi la abtaqi badalan bihi wali kunta bi tamini yallahu anta sabooru lasi wajjahtali samanan waxat sahabta bima abahu yallahu. mbokki Sénégal ñëpp ak mbokki diaspora bi ak fu waay mën a nekk ñi ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di ñaan bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom dolli ko fee yàggal lool di ñaanal mboolem tarixa yi ci biir réew mi ñëpp kenn ku ci nekk jataay ba nga toogal sa way jur wala sa maam yal na sunu borom yenn woyefal sab yan ba yéene ja nga ci am lépp nga àggale ko ci sa bëgg-bëgg ak bëggu mbooleem ñi la ko yéene ñu ngi ñaan réew mi yàlla na fi yàlla sotti jàmm te ñaan tabaski gi ñuy dëgmal yàlla na doon événement bi dàq ci événement yi te yàlla sotti ci jàmm amiin jërëjëf Serigne Cheikhouna ci nuyoo bi nga xamante ne am na solo lool nga baaxa ko nuyoo mbokki yi nga xamante ne ñoo lay safoo saa su ne tey Serigne Cheikhouna ñu génnoon demoon dëkk bu sori man sax fàtteti naa fu mu nga wane fa nag karaama yoo xamante ne doy na waar lool nga ne ma nag fii maa ngi fi door a indi ñu door a def lu ni mel waaye nag ñi fiy defaroo bari nañu lool Serigne Cheikhouna foofu fu mu doon ak la nga fay def njariñ ya lu mu doon. waaw àdduna damay wax ne lépp itte la te it nit ñi buñ la xasee yëkkati seen alal jox la ko yëkkati seen yaakaar jox la ko jël seen confiance jox la ko noo mën a def da ngaa war a coono ba ñoom ñu gis ne lii bu doon wartee foo xam ne ci sa loxo rek la nekk ginnaaw dogal yi dana doon loo xam ne maanaam luy sax luy am lay nekk. dëgg la damay wax ne ittee ñaan. waaw du wax rek. dëgg la de. ndax it toujours ma wax ne. doomu aadama yi seen ittee. nekkul communication booy def ak ñoom pour mu faju doon it itam loola di dikk ngir mu faju da nga koy jëf. sunu boroom buur bi subhaanahu wa taala sàkkuteef gu nekk di mbindaa kon mu nekk. sa diggante ak moom itte la laaj. ngir nga ñaan ko mu tàllal say loxo mu defal la ci. te it jaam ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu di ñu yaakaar. waaw dañoo jël suñu jëmm ji doxale ko suñu diggante ak suñu borom. waaye xam nañ ne ñoom yàlla rek la ñuy yaakaar te it moom la ñuy ñaan. dëgg la waaye da di it sëriñ. bu ñu la joxee bopp. jox la bët jox la làmmiñ. lay sa wërteef mooy nga boole li nga man ak li nga mënut nga sacrifier sa bopp. dëgg la noo mën a def ba seen aajo faju nga def ko barab bii nag. bari na nit ñi ma fi indi di leen fi sange. waaye nag bariwut ñu ma ku ma fonk rek. laa fi indi. ndax it day laaj ite ju baree bari nga ñëw fi. waaw beneen bi ci toppit mooy gis nga barab ba ni mu demee. doy na waar. dëgg nga nekk fa sax ñeme ko yombut lu ko nit di def. dëgg la de léeg-léeg da nga fay yóbbu nit ngir mu sangu waaye da ngay dem ba àgg. mën na leen sëñ bi fii dama fi sànko loolu wér na waaye nag doomu aadama nu itteem toll rek noonu lañ koy ñaanale fee képp fu ku ñu fa yóbbu rek waaw aajo joo am aajo joo mën naa saafara woo
ci dogalu bu buur bi subhaanahu wa taala. waaw ñu gis tey nga génne loo xamante ne jàpp nañu ne mësuñu koo gis ci yow mooy ay leget lu toll ci juróom-ñaar lu ne nga def ca gura ak yu ni mel mu mel ne am na secret bu tax kon nga def lu ni mel sëriñ bi leget yooyu ak gura gi nga yóbbu woon lan la tax nga def ko te yóbbu ko foofee nga xamante ne moo di ca place ba. xam nga guro dafa doon loo xam ne nii meññet mu barkeel la. waaw. yàlla suñu borom dafa dogal. ab sëy bu ñu koy maye. lu ñuy joxe du guro. guro waaw. guro dafa doon loo xam ne maanaam cëslaayam. waaw. ak njariñam. boo ko détaillé woon. émission bi da ciy jeex tàkk. dëgg la. sarax yooyu ma fay def. waaw foofu gis nga ne ab àll la. bu nit nekku fa. waaye guro yoo fa nga koy bàyyi. waaw. xorondom yi bu ñuy yéeg ci kaw yi nga fa bàyyi rek. jàppal ne itee borom luy saafaraw la. waaye saa soo ko bàyyi ko ab diir gisoo lenn loo xam ne yéeg na ci. waaw. jàppal ne mbiri borom mbir yu dëgër la. allah akbar. te wallaahi lancim. waaw. bi ma ko tegee yaa teg sa bët. maa teg sama bët. xorondom yi di yéeg ci kaw mbooleem sarax yi fa nekkoon. kenn waxuma kay. lépp loo xam ne sarax la boo xam ne dafay sax ci tabixa borom. ñu war koo génne. suñu ko génnee foofu la ñuy yóbbu sarax yi. waaw. bàyyi ko fa bu dee lu ñuy génne fii ñu génne ko joxe ko. waaw. borom sangu ca barab boobu bii ngay gis nii. suñu borom diggante ay jafe-jafeem. maanaam li nga xamante ne moo di cëslaayal foofule yaakaar naa wax nga ko sa biir wax koo fonk rek nga fa yóbbu ndax nag la fa nekk ci secret bari na lool lu tax nga taamu foofu ndax kat gis nañu ne foofu li ko wër lépp am ndox la tayit janj yoo xamante ne macha allah mu mel ne secret ya fa ne foofee nga ko dëxëñ ba tax na nga fa yóbbu ñi nga xamante ne ñoo di say ñi la nawloo kon di la liggéeyloo ci seen liggéey lan moo tax nga taamu bërëb boobu ak soriwaay bi. xam nga olof yi dañuy wax naan. waaw. buum gi téye am xar. waaw mënta yeew aw nag. dëgg la de. doomu aadama yi seen situation yi. dafa ëppante ay niveau. wax dëgg la. am na ñoo xam ne nii problème mu jafe-jafe yi àdduna dañ ko amee. dëgg la. dañoo liggéey ba investir alal ju baree bare. yàlla suñu borom dogal ci ab dogalam. wala boog ci yàq-yàqi nit ñi. ñu gàllankoor bu mënatuñu am dara taxawal nañ ay société. doxul wala naam ay yàqu-yàqu am ci. dëgg la lépp ci ñenn ñi ay tëju-tëju la da leen ko def. ñëppit ci ñenn ñi. ay gàllankoor yi loxoy doomu aadama dugg ci. dëgg la foo mën a nekk ci àdduna te sa mbir yàqu. même soo fa mënta ñëw. bu ñu liggéeyee li ñuy liggéey génnee fa sarax yi. li ngay sangoo bu ñu la ko yónnee nga sangoo ko. ci kattanug yàlla. waaw. li nga bëgg di nga ko am incha allahu rabbi. incha allah. incha allahu rabbi. entre parenthèse la woon li nga xamante ne moom la ñu gis noonu ci image yi muy Serigne Cheikhouna Ndiaye wàcc ci biir xur yi ni mel mu mel nag fu raglu lool waaye nag nee na aajooy jàmm ñi moo ko yëkkati dañ mi leen ko daan waxee moom du lekk àq lépp loo xamante ne tàllal na loxo bi rek ne mën na ko jàppale ne bu ci soobee ab loxoom rek suñu borom dana ko ci dimbali ndax xam-xam bu seetlu ndax Alxuraani kese joo xamante ne moom lay àndal Serigne Cheikhouna commerçant yu bari dégg naa leen ñu tudd sa tur ci Bayram Njaay bi nga xamante ne yaa ngi ko yor wala kon secret yi nga xam ne yàlla ñu ko defal muy sampum place ak yu ni mel sëriñ bi ñu bari ñu lekk seen xaalis ci li nga xamante ne moo di sampum place ak ay Bayram Njaay ak kaaraange te nag nga ne ma yor naa ci béjjën boo xamante ne doy na war sëriñ bi commerçant yooyu noo def ak ñoom. gisoo lii. waaw wone woon naa ko ci émission yu fi jaar ba jàll. waaw yàlla dafa dogal. bu dee góor la mooy takk ñetti petaaw yii. waaw. bu fekkee da ngay génn ak moom. waaw da ngay génn di dem. mën nga koo ràngoo nii. waaw bu nekkee da nga nekk ci place bi di liggéey. da ngay bàyyi béjjën bi ci place bi. bu dee jigéen la doo am ay petaaw. bii gis nga ko dama koo sox. ay sant moo ci nekk. waaw sant yi limoon naa ko mbooleem sant yi ngay dégg ci sa nopp. waaw dañu ko wuyoo Sénégal. waaw mbooleem sant yi ñu ci xam. ñi ngi fii. buñ ko limee ba mu doon 70 sant mooy limub kun. juróom-ñaar fukki sant. waaw dañ koy sox ci benn béjjën. waaw jëlaat yeneen juróom-ñaar fukki sant. waaw soxaat ko ci beneen. waaw bii dafa am borom. waaw awaguñu ko. place boo ko takk. waaw nga jël samp bi nga samp ko ci suufu place bi. yi borom di sangoo mu sangoo ko ñu génn sarax yi. waaw bari na ñu bari fii ci réewum Sénégal. waaw man damaa bàyyee naan kii maa ko defal bàyyi rek kii ndax loolu amul ma benn njëriñ. dañ ma doon ñaanal naa leen suñu borom féq na seen biddiw ñu ngi dox alhamdulilahi rabbil alamin. waaw
bari na ñoo xam ne nii Sénégal nit du xëy tudd leen ci jaaykat yi. dëgg la nit du xëy te tuddul seenu tur. dëgg la seeni bayre man maa ko liggéey. loolu wér na. bayre yii. doonut bayre yii ngay dégg fii ci réseaux sociaux yi gars yi di ko wax gis nga xam-xamul lasaraar. waaw du waxi kese. dëgg la de. itte la laaj. ak maanaam patienté wu jël sa temps maanaam def ci sa jot. def ci sa alal def ci sa mboolem xeetu yéene. boole ci nga sellal sa jëmm. beneen bi ci toppit mooy. nga ragal ci yàlla. dëgg la waslu ci ak. bari na ñoo xam ne nii Sénégal nit du xëy tudd leen ci jaaykat yi. dëgg la nit du xëy te tuddul seenu tur. dëgg la seeni bayre man maa ko commerçant yi wala ñu yëngatu ci wàllum njaayeekum jënd képp koo xamante ne bëgg na am njaayam ñu dégg ko ci rek na jokkoo ak Serigne Cheikhouna ci numéro boobu nga xamante ne mu ngi ci suuf écran bi waaye Serigne bi ñi nga xamante ne ñoo bëgg ay kayit te ne ci biir réew mi wala ca bitim réew ñi bëgg ay kayit te ne ci biir réew mi bëgg a tukki ñi bëgg ay kayit te nekk ca bitim réew bëgg a ñibbisi ñii ñoo def ak ñoom yaakaar naa secret bi nga ci yor doy na waar lool ñu bari wax nañu ko xam naa danañu def benn reportage boo xamante ne danañu ko def ci say clients yi nga xam ne ñoom ngay liggéeyal waaye lii moom ay nit ñoo ko wax ñu dégg sëriñ bi ñoo def ak ñooñu. waaw kayit liggéey naa ci liggéey boo xam ne nii. waaw yàlla dogal na ne sun borom wollu nañu ci loolu. ñi xam kàddu ci wàllu kayit ma di ci yëkkati kàddu. min nañ ci suñ ma ko laajee. ma ne leen du ma ci ñaan. te seetuma ko. dëgg la ndax fi mu toll nii bari na secret yu ndaw yoo xam ne ñaare moo koy téye. bari na it sarax bu ndaw bu koy téye boo xam ne. soo ko defalee sa bopp rek. jërëtut nga di ko sàkkaloo kenn. dëgg la bi ci topp mooy nit ñi toujours ma conseillé leen benn affaire. mooy nañu taxaw ak jaamu yàlla. gis nga nag dina am lu ma wax loo xam ne lu xam naa loolu luy xaw a naqaree leeral la. dëgg la bëri na ñoo xam ne nii suñu borom cig na melam. dogal na ne ñi leen di ñaanloo mën nañoo ñaan. mais gàllankoor gi ñu am ñoom ci seen jëmm la. dëgg la nit mënoo doo jaamu yàlla. doo sàkki sarax. dëgg la doo dimbali nit. da ngay def lu yàllay aaye. amoo benn ite ci sa diggante ak sa borom. te saa soo noppee ci yooyu rek gis ab sëriñ ne ko ñaanal ma ci lii ak ci lii yooyu nañ ko moytandiku. dëgg la nit soo bëggee saw yoon gaaw. benn. waaw taxool akuk sell. dëgg la ba ku la ñaanal. barke ba wàcc ci sa jëmm. dëgg la ndax ñun ci nooraani yu gu leer naññ ci la ñuy ñaan. ñaanuma ci ay yii nii. alxuraan yu leer naññ ci lay ñaan. su ma ko noppee def rek ñaanatuma. allahu akbar moo tax damay bëgg képp ku ma ciy jëflanteel yow it nga doon nit ku sell. dëgg la nga mën maa dimbali ci li may ñaan ndax gis nga léeg-léeg da ngay ñaanal nit ba sonn. nga dégg mu dem ci beneen sëriñ ne ko diw laa joxoon nangam waaye la ma ko doon ñaanal gisuma ko bu paree ci ko jàll ci keneen. loolu it nit ku të dina ko def. dëgg ma ci maye benn secret bu ñu la joxatee saafara nga war ko sangoo. na nga wut téeñum ngeer. téeñum ngeer ngeer. waaw nga teg ko ci sa kaw bopp bi nga sotti ko saafara ci sa jëm boo ko defee. waaw li nekk ci sa yaram dina fermenté dina deñ. dëgg la jafe-jafe yi yaram mooy waral léeg-léeg nga ñaan loo nit. du ko gis. dëgg la lam yàkku ni lesina kafaroo dama ciy bind 9 di ko bind 11. ci diggante góor ak jigéen. waaw lu ne ci yaramu nit ki. ginnaaw bu garabu tëlli ga jàllee muy tobb ya. waaw lu ne ci sa jëmm day deñ. allah moo tax këyit. chaque jour bu ma ci waxee ne. waaw yow ma ci ak nit ci kaw suuf dañuy defe ne samay waxi bopp laa leen di wax waaye man li may wax ni man xam naa ko. dëgg la de soxloo ma ku ko gëm ak ku ko gëmut. waaw man mi ko wax man la concerné. ki koy gëm baax na mu gëm ko ku ko gëmut it alhamdulilah rabil alamin. dëgg la ñi ma ciy dimbali gis nañ dimbal li. te it gis nañ teg nañ ci seen bët. waaw jërëjëf. jërëjëf Serigne Cheikhouna nopp moom yaakaar naa ñi ci apprécier nee nañu képp koo nopp mu jàpp Serigne bi sa secret nopp lan la. nopp mënoo ko def ci ab jant. waaw mu jàpp. noo bëgg 24 heures. waaw ay fen la du dëgg. ah Serigne bi te pourtant ñu ne ku ne nga wax ne nopp nangam ak nangam 48 heures 24 heures yu ne. gis nga nit. waaw yàlla bind na ko ci anam boo xam ne. waaw wallaahi lansimi. moroomu nawle mënu koo jël di ko jàpp ci 24 heures. allahu akbar. nit ba ko yàllay tàggu tàggut moroomu nitam. dëgg la de. ñaata nit ñoo am bëggu-bëggu gis jigéen mu taaru ñu bëgg a nekk ak moom xanaa nag bu doon loolu koo gis nii rek mu baax nga jël ko ci 24 heures. wallaahi. ñaata nit ñooy daago ci place bëgg a yilif place ba xanaa bu doon loolu ñu defal leen ko ci 24 heures. wallaahi dëgg la. nit ñi dama bëgg ñuy yeewu te sëriñ si ñu ragal yàlla. waaw waaw.
gis nga man yàlla xam ne toll naa foo xam ne ci ñaan amul ku yàlla bind koo xam ne dinaa la neexal li may wax dalay arrangé nga ñëw su la arrangé wut nga toog xooli keneen xam-xam ba man xam-xam bi may waxee mooy waaw lu dul dëgg jëfandikoo ma ko dëgg la de ay waxi ndax sa xanda ngi doxuma ci dëgg la ay noo bi 24 heures rek ay 48 heures rek man xawma yoo gis nga ñaan lépp ci ñi nga koy def nii xool ñu doon boromi rab waaw boo leen jàppee ci 24 heures boo ñëwee ma jox la milliard allahu barki akbar Seexul Xaddim dëgg la de 24 heures wérut waaw dégg nga waaw xam-xam bi gën a doon xam-xam bu ñuul mënoo cee jàpp ne ci 24 heures allahu akbar benn boo gisee ma ne la nopp ci jant lay dox nit ki tëddi nelaw ndax dañoo wax ne waaw way xam-xam yi dëggal yëpp te ragal yàlla waaw te xam-xam yor xam-xamul lasaraar dañoo wax ne maanaam lépp lu yor ak ruu waaw day sàbbaal suñu borom te dafa am rawxaan nit ki nag lii fi ak rawxaanam mi ngi fonctionné ci moom ay bëtam di xool nii waaw mënoo ko jàpp ci mystique loolu di wér dégg nga waaw faaw booba ne lasaraar faaw nga bàyyi ba nit ki dallu nga doog a xool matière bi mu bokk xool tabixam xool ay saraxam xool it ban heure nga ko mën a jàpp ko ci wàllu nopp dëgg la de toog def riyaada sikkar ay fan nopp gi jàpp allahu akbar waaye yii ma dégg ñu koy wax ci kii ni ay wen yooyu dafa xaw a doye di daal na sa xandak déedéet wallaay nopp duy caaxaan xam-xam daal du ma ko defalit ku tëg kut sama saar gi du ma ko defalit lépp ci ñi ma koy defal bokk na ci jigéen ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñuy sëy ci kër seeni borom kër fonk ñu leen waaw jafe-jafe boobu gàllankoor na jigéen ñu bari te dama leen ciy dimbali bari na ci réew mi de ku xam ne nii it yàlla dafa dogal maam pas-pasub takk nit waaw nga xool seen diggante xam ne diggante bu leer la war naa mën a amub sëy danaa ciy def ak nopp waaye ñëw ni noobal ma nii rek yooyu moom wax dëgg yàlla doxuma ci bu dee noobuk tubaab it nasaraan waaw yor naa ci sirru yu wér ak secret yu wér dëgg la yoo xam ne liggéey naa ko am ci résultat bu leer dëgg la de bu leer a leer boo xam ne yàlla dogal na ne ñi ma koy jëflanteel dañuy seetaan samay émission xam nañ li may wax su ma dugaloon samay vidéo danañ xam ne wax jii ma wax ni am na résultat sama diggante ak ñoom dëgg la jërëjëf macha allah loolu xam-xam rek moo ko mën a am maanaam wax loo xamante ne du dañ te nag sénégalais moom ñëpp xam nañu ne loo ko wax bu dañee dana toog wax le ne kat yaa ma wax lii mu dañ waaye sëriñ bi ginnaaw bi ñu jógee ci wàllum nopp jigéen ñi nga xamante ne képp ku ñëw rek wax ak ñoom mu war maanaam da koy war daal ñooñu loo def ak ñoom ak li nga xamante ne moom nga leen indil muy loo xamante ne lu spécial la ci ñoom sëriñ bi loolu mu doon. jamono jii ñu toll nii. waaw li gën a jafe mooy wax ak as gor ba pare dindi woo ko. allah te lépp ci jigéen ñi góor ñi dañ leen di nax rek. dëgg la de. moo tax toujours may wax ne. waaw ñaam pas-pasub takk ña ko amoon ba tey jii pas-pas boobu mi ngi dox ci ñoom. dëgg la de. ñi ko amul it ba léegi ñi ngi wëreelu di taxawaalu. jigéen ñi ñoo war a jël seen i décision. ni ko waajur yu njëkkee daan defee boo masaa dugg seen kër. benn. waaw bu ñaaree ñu ne loo fi bu lee dëgg moo la tax a ñëw. waaw ñu way denc gi nga xamante ne mooy sëy. waaw bëgg nga ñu ne la waaw. ñu ne ko góor kii demal wooye say mbokk bu ñu xoolee sëy bi nag ba sëy bi baax laa ko di loolu nag lu ci am importance la. waaw nañ mooy tondiku dugg ci sëy te xooloo ko. dëgg la fi ne bari nañu seen i mbir di daan baax ba yàgg ñu jagati. wala boog ñu dem ba yàgg ñu yàqule. waaw dañoo takk jigéen mu taxaw ci chiffre yu baaxut lañ amoon am jafe-jafe. ñu jiiñ nit ñi ne dañ ñëw na liggéey wala dara nekkul ci ñoom ki ñu takk. la seeni biddiw àndut. chiffre yi ñu taxawit baaxut. moo tax sëy dañ koy xool. dëgg la de. dégg nga. waaw waaye bu dee ci xale yi jigéen yi nga xam ne suñu borom da leen a nattu ci maanaam ku ñu waxal mu deñ. waaw yor naa cëwru yoo xam ne nii. su ma la tegtalee sarax yi nag yaa koy saraxel sa bopp du ma la ko saraxel ci àdduna. aw ma jot gi yaa koy saraxe. waaw ma jox la cëwri yi nga takk ko. waaw seet gi laa lay seetal te danga may fay du ma la ko defal gratuite. waaw waaye bu dee cëwri bi dinaa ko yëkkati foo nekk ci àdduna. di nga ko jot incha allah rabbi. incha allah muy kon ñoom dañ leen a defal li nga xamante ni moo di lu gratuité muy li nga xam ne moo di cëwri boobule kon seet gi rek ngay fay muy nag li nga xamante ne kon mënut a ñàkk ci liggéey bi te loolee kon prix baa ngi noonu képp koo xamante ne jokkoo na ak moom Serigne Cheikhouna loolee nga bëgg dina la ci taxawal Serigne bi nag jigéen ñi nga xamante ne dañoo dugg ci néegub sëy ba pare mënuñoo am li nga xamante moo di ak leer maanaam mënuñoo am doom wala ñu koy am ba yàgg mu daal di taxaw Serigne bi ñoo def ak ñoom. waaw loolu yor nañ ci garab yoo xam ne nii. suñu xoolee borom te fibrom nekkul ci moom. waaw bu ko naanee lépp lu nekkoon ci biiram dana ko raxas. maanaam fibrom bu nekkul ci moom. bu naanee garab gi. waaw lépp lu nekkoon ci biiram ci safaan. dana deñ. fibrom nag ñaare saa soo xoolee jigéen ci anam yi ñuy xoolee. waaw ay mbiram taxaw ci yow sëriñ bi dégagé ci say matuwaay.
dëgg la ndax nit du naafeq. wér na de. man toujours ma wax ci wàllu ñaan ne man mënuma lépp man na leer. waaw. Allah sëriñ bu taxaw ne man nga lépp. waaw. am nga yoonu pas-pasu nax ñi ngay ñaanal. wallaay man mënuma lépp. loolu day wér. li ma man te ci ñaan te xam ko jàng ko. maa ngi koy def di ci gis lu wér. dëgg la. li ma mënut su ma ci excès dama naan la lii mënuma ko fii laa ci yam. fibrom benn. waaw mbirum hôpital la. Mbirum mënuma ci dara. bu dee nag mbiri la yoo xamante ne mbiri jafe-jafe yaram la nii rek ak mbiri yoo xam ne mbirum rab la ak lu mën a doon. am naa ci matuwaay yoo xam ne maa ngi ciy def ak dindi. waaw. waaye jëmmi nag loo xool ni xam ne lii programme hôpital la. su boobaa man mënuma ci dara ñaankat. du ne mën naan lépp gis nga mën naan lépp ci boobu mooy aw fen. lu wér na ab jullit du fen. dëgg la. bëgg daraja ak alal jërul fen. wallaay li nga mën nga ko li nga ma mënuma ko. bàyyi koog ña ko man dëgg la. Serigne Cheikhouna mu mel ne waxtu wi dafa jëm ci buur waaye nag bëggoon nañu waxtaanee lu bëree bëri ndax tey da ngaa indi woon loo xamante ne lu spécialisé la ci li nga xamante ne moo di wàllum ñaan gi tey jile Serigne bi looy joxe comme loo xamante ne ab yóbbal la jëm ci événement bi nga xam ne moo la ñu dëkk muy tabaski. mu mel ne xar yi sama saar gi nga xam wala kon sama mag ko ci mel ne Alaaj Jeng day soxla xarak yooyu demee noonu loo leen di baaxee koo xamante ne daal jàpp na ne tabaski gi mënut a jóg daal mënut a ñàng. sarax bii nga xam ne nii dama koy teg ci kanam image bi. mooy bii. waaw su yàlla dogalee ba nga am pas-pasu saraxe ko. waaw wallahi lazim. waaw soo jaayee ci événement bi. say xar dina jeex. waaw bu yàlla dogalee sa wërsëg tëju. dana tijjeeku. allahu akbar dégg nga. da ngay wutu potum mboq. potum mboq. potub dugub. potub dugub. potub ceeb. potub ceeb. potub bësi. potub bësi. potu xorom. potu xorom. potu suukar. potub suukar. potu gerte gu ñorut. potu gerte gu ñorut. muy juróom-ñaari pot. juróom-ñaari pot. boo noppee nga jox nga fanaanoo ko bu bët set. waaw nga wut juróom-ñaari xale. juróom-ñaari xale. xale bu nekk nga jox ko benn mbuus. xale bu nekk nga jëndaale juróom-ñaari mburu yu mat sëkk mburu bu nekk nga boole ko ak benn mbuus jox ko benn tutànk. ku ko def. waaw ci événement bi. waaw say mbir dina tijjee ko incha allahu rabbi.